ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tey sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala bépp sañse bu bëgg rek soo fa demee diñ ko fa daldi gis may la woo xoolal liru ci ay labaya waaye yëmul foofu nag ak li nga xam ne moom mooy ay mbaséris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay vats yu qualité ma ni la woo yëmul foofu nag ñu ngi jaay li nga xam ne moom mooy brodé lépp am na fa ma ni la woo wootal ci numéro yi rek daldi doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala ma ni la woo ñoom dinañ la jaay xewale lay doon ma ni la woo soo fa demee rek di nee na bu gaa yëpp jaaxle ci moom la ñu ñëw waaw waaw yow yaa kan général salte Ousmane Sène suñu cum Ibou Khady yaal jilas Ibou Khady jilas su bopp ma ansu yaalu sum loog yow yaa kan borom loog cum ngoy du yomb tey de incha allah yaay booy Rose borom boyaan joojoma ngi nii kon du yomb ngoy du yomb kii mooy Déthié Nguédiane Déthié Diouf Nguédiane borom caajaay Nguédiane ngoy du yomb de waaw tàng jër waaw yomb de kooku mooy Souley Dior kii mooy Sali Ndiaye borom felaan borom felaan cum daanaan bi Souley Dior le saltige professeur Souley Dior borom ngees waaw yow yaay Ousseynou wala Assane Ousseynou ne daal ngoy tey waaye am nañ problème de kii mooy kii mooy Assane kii mooy Assane waaw kontaan naa paax kii mooy soñ ba taxule àndandoo Assane la kii kan mooy génn si nii saltigi Saliou Saliou borom ganja o yàlla ganja yoo xëy Biram Jilaas la kooku fils de Biram Jilaas la doomu Jilaas ndeysaan xoolal ma kii doomu Biram Jilaas la kii mooy Zal Berlier Zal Bata parce que ne Biram ne ndeysaan den na njur waa nene ngel jon ngel ndong laaj den ndong borom suusaan asal ma xool lamon ne ku jaroon adna waranga Jilaas na so ɓin du rek joman ci adna rek ko moy Jilaas te cosaan kene saltigi jegu yàlla ndondol borom